alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi nuyu Serigne Abdou Latif Mbacke Daaru Salaam ñoo ngi nuyu Serigne Mamour Bawo Dakar ñoo ngi nuyu Serigne Massamba Mar Amerika ñoo ngi nuyu Serigne Cheikh Mbacke lay South Africa ñoo ngi nuyu Moustapha Guèye fa ñuy wax Côte d'Ivoire ñoo ngi nuyu sëñ Muntaga moom tamit Washington ñoo ngi nuyu daal ñi nekk ci biti ñëpp bàyyiwuñu kenn ñoo ngi nuyu suñu doom yi nekk Turquie ñi nekk Dubai bàyyiwuñu kenn daal ndax mënuñu leen a lim bu loolu jàllee dañuy ñëwaat tey nuyu sëñ Moussa Ka sama sëriñ dañuy ñëwaat tey ci leeral gi nga xam ne moom lañ tàmbali woon keroog ñu yeggali leen ko door a dugal leçon alxuraan bi nga xam ne ci Xum TV bi lay jóge door a ñëw xam nga sama sëriñ Njóobeen dafa jamoon keroog wax joo xam ne dama caa dugg wax tuuti ne ko xam naa ne guddi na waaye dinaa dellusiwaat ma mën koo gën a leeral léppit nag ci silkul jawaahir fi axbaari sarair soo demee ci silkul jawaahir da nga fay fekk benn xisa buy wax ne waa Sadduum li taxoon ñu alak leen waaju doon tukki yorum mbaam ànd ak soxnaam su ëmb ay bandi dab leen wala kar leen ca yoon ba addu kalpe leen lottal waaja ba mu sonn nangu alalam dóor ndaw sa mu daanu ëmb ba rot mu avorté ñu dóor mbaam ma ba dagg geen ba léegi waaja jël mbaam mu daggab geen ba ànd ak soxna sax ñu dem ca kilifa dëkk ba muy Sadduum mu dem kalaame ko ne ko ñii di ci sa njaboot lañu bokk te man dama doon tukki ñu karma ci àll bi dóor ma nangu sama alal dóor nañ sama soxna sonal ko ba faf doom ji mu ëmboon tuuru na avorté na ñu dóor sama mbaam mi ba dagg geen bi ma ñëw di la kalaame si ak ñoom mu ne buurab dëkk ba ne ko waaw atte bi de lu yomb la da ngay jël sa soxna si jox leen ko ñoom ñi ko dóor ba mu avorté ñu yor ko def ko soxna bu ëmbee ba toll ca weer wa mu toll woon nga dem jël sa jabar mu yóbbaale doom ndax doom lañ la tuural mbaam mi it ginnaaw dañ ko dóor dagg geen bi nga jox leen ko ñu yor ko di ko liggéeyee ba saa yu geen bi saxee ba toll ni mu toll woon nga dem jël sa mbaam est-ce que loolu boo ko gisee ci silkul jawaahir di nga ne wér na waaye wérut mooy léegi nag li ñuy lijjanti kay mooy ndax moom bokk na ci téere yi nga xam ne dafa sax ne sëñ bi da ko bind toppalu ko ba mu yegg boroomi xam-xam visité ko ba mu jeex ndax bu yemoon ci loolu amoon na ca Sadduum loolu mën nañ ko talare waaye daf caa teg ne ba ko buur ba waxee loola dafa tàllali loxoom ñaan yàlla alak waa dëkk ba mooy alkandey waa Sadduum ñi wax Sadduum ak Gomor ma ne bu fekkee ni amul ñaari Sadduum wala boog Sadduum am ñaari yooni alkande bu dee benn alkande rek la waa Sadduum am alxuraan moo weddi wax jooju noonu ndax sëñ Tuubaa dana bind loo xam ne da ngay dem ci alxuraan fekk
mu juyoog moom man li may mën a gis mooy boroom xam-xam yi nañu toppaat téere yi nga xam ne ay nit ko bindoon mbaa sëñ bi bindoon ko jox ko nit mu denc kooka it yor ko ak yu demee noonu ñu di ko sotti waate ko jox ko jëlaate waaye alkande yi Sadduum moom alxuraan da ko nettali waxu ci jigéen waxu ci mbaam waxu ci mbaam mu daggab geen waxu ci dara waxu ci ab kalaamente waxu ci ab layoo kon nag bu nettali boobu dikkee waroog alxuraan sax génne lii wérul nit dagge ca lang ga ñëw ne sëñ bi du bind lu wérul yow kay dangaa war a seetlu waaw ndax kon lii sëñ bi moo ko ci bind ndax kat saay-saay mën na lu ne te foo foog ne deesu fa jaar manees na faa jaar waaye Sadduum jooju silkul jawaahir nettali kon maa ngi laaj boroom xam-xam yi gan Sadduum la waaye du yonent bi nettali te Lóot mi nga xam ne doomi bàyyi Ibrahima la woon ñi ne doomi bàyyi Ibrahima ji jigéen moo ko jur yaari nettali yépp am na ñi ne nañu Asara mi rakki bàyyi Ibrahima moo jur Lóot ñi ne déedéet waaye rakki bàyyi Ibrahima ju jigéen bàjjenam moo jur Lóot waaye li ci mën a am daal baayam bu góor bu ndaw a ko jur wala baayam bu jigéen a ko jur waaye ñaar yooyu la moom leen la ci Lóot moomee dafa gëmoon Ibrahima ànd ak moom ca seen coow la ba mu ànd ak moom ca seen coow la yàlla nettali ne Lóot dafa gëmoon Ibrahima ca fa amana la u Lóotun qaala inni muhaajirun ila rabbiya ba fa wax ja jeexee loola wane ne kon Lóot doomi jarbaatam Ibrahima la bub jigéenam jur wala doomi bàyyi taxama ko jur yàlla nettali Lóot ci alquran ne wa Lóotan is qaala li qawmihi atatuuna alfaishata ma sabaqakum biha min ahadin min alaalamin innakum la tatuuna arrijala shahwatan min duni nisai bal antum qawmun musrifun وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا من قريتكم إن أناس يتطهرون فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين Lóot moo daje woon ak waa Sadduum yàlla nettali seen alkande wax ko ci alxuraan ni mu ko waxe mooy Lóot day moom la Ibrahim yabaloon mu dem Sadduum lu taxoon Ibrahim yabal ko dañoo yoroon ak jur ku nekk yor sa gétt jur gi di bari ba seen surga yi di xuloo ci sàmmukaay bi Ibrahima ne Lóot kaay dem Sadduum dëkk bu mag la ay dëkk yu ndaw ko wër àll bu yaa nga fa naat na am na ñax nga def fa sa witnde du tee nag ngay ñëw fii ci man aka dem waaye bu ko defee gone yi ak surga yi coow li jeex loola moom moo yóbbu woon Lóot te Sadduum waaye nag ba mu demee Sadduum dafa am lu mu fekk ñu di ko def yàlla ne wa Luutan is qaala li qawmihi atatuuna alfaishata ma sabaqakum biha min ahadin min alaalamin Lóot day bëgg naa ngeen fàttaliku ko ba mu waxee aw nitam te ñoo di Sadduum ne leen yéen da ngeen di indi ñaaw téef ci àddina woo xam ne kenn jiituwu leen ci yàlla ne leen
yéen waa kër Lut yéen de yéen a ngi bëgg indi ñaawteef woo xam ne àddina kenn mësu leen cee jiitu ndax yéen da ngeen di jël ay jabar yu góor nekk ay góor jigéen bàyyi fi jigéen ñi yéen ñii de nit ñu jéggi dayo ngeen ci ak yàq yàlla ne waa kër Lut tontu wuñu Lut dara lu dul dañ ko ne dañ ne waa dëkk ba génne leen Lut ak waa këram ndax Lut mii day selllu day laablu yàlla ne ma musal Lut musal waa kër Lut ba mu des jabari Lut moom bokk na ca ña alku yàlla ne ni ma leen alake mooy dama taw ci seen kaw ab taw loolu rek la wax taw ba nag ay doj la mel ni volcan bu sotte ko asamaan ci seen kaw loolu la leen yàlla def yàlla daal di ne waaw seetlal nag bu baax ba gis tooñkat yi fan lañ mujj boo gisee nag yàlla fu mu wax mujrimiin dañoo yëmut woon ci doon ay góor jigéen loolu moom maasiya bu mag a mag la waaye ijraam gi mooy dañ daan kar nit ñi di leen dóor di nangu seen alal xam naa nag nettali bi jikko jooju ñu yoroon moo tax xam naa it nettali bi xëy na seen ak caay-caay eggoon na ca waaye nag ñu ñaan leen yàlla ñaan ga tax yàlla alake leen noonu ñoom waa Sadum alxuraan waxul loolu Ibrahima mooy njaatigel loolu yàlla ne wala xad jaat rusuluna Ibrahima bil bushra qaalu salaaman qaala salaamun fama labisa an jaa bi ajlin hanis falamma raa aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum xiifatan qaalu la taxaf inna ursilna ila qawmi luutin wa imraatahu qaa'ima fa da'ikat fa basharnaha bi ishaqa wa min wara'i ishaqa yaquba qaalat ya waylati a'alidu wa ana ajuusun wa asa ba'li shaykhun inna asa la shay'un ajib qaalu atajabina min amrillahi rahmatullahi alaykum wa barakatuhu alaykum alal bayti innahu hamidun majid yàlla nettali na ne ba may alag waa kër Lut ndaw yaa nga jaar ci Ibrahima lu tax ñu jaar ci Ibrahima booba mag na te Saarata amul doom ñu bëgg koo xamal ne Saarata dina am doom comme ni Hajara amee doom ba ñu dikkee dugg ca kër ga doon ñaari waxambaane yu taaru Ibrahima jël as tëllu rey ko fees ko afra ko indi tegal leen waaye gaa yi di xool di muñ waaye lekkuñu Ibrahima daal di ragal nag ne ñaari ponkal yu rafete nii kat amee nii ay daraja dikk sama kër ma lakkal leen aw yëkk wu ndaw lekkuñu yàlla bu di aye leen tax a jóg waaye ba loola amee ñoom ñoo ko ne bu ragal nun dañoo yónni ca waa kër Lóot fekk maam Saarata ma nga ca pegg nee ba toog mu reetaan waaw xam nga leen moo ko taxaree dafa xam ne waa Sadum mbon gañu nekke yàlla du leen ca seetaan maam Saarata daal di reetaan ne ñëw xamal naa ne waa Sadum yàlla dina sàkk ci ñoom am pexe malaaka yi daal di ko ne soxna si yow de di nga am doom di tudd Isaaqa te Isaaqa dina jur doom mu tudd Yanqooba maam Saarata ne hayyaaka tey ndax man danaa jur te doon màggat sama jëkkër a ngi nii moom itam doon màggat loolu de lu yéeme lay doon
malaaka yi ne ko atajabuna min amrillahi rahmatullahi wa barakatuhu alaykum alal bayti innahu hamidun majid malaaka yi ne ko waaw ndax da ngay yéemu ci mbiram yàlla buur bi subhanahu wa ta'ala da nga ci yéemu jarta yéemu de yàlla na yërmande yàlla nekk ci yéen ak barkeem yéen waa kër Ibrahim ndax yàlla amidul majid salaatu googu nga gis mu di assalaamu allahumma salli ala sidina muhammadin wa ala ali sidina muhammadin kama sallayta ala sidina ibrahim wa ala ali sidina ibrahima fil alamina innaka amidul majid wa barik ala sidina muhammadin wa ala ali sidina muhammadin kama barakta ala sidina ibrahima wa ala ali sidina ibrahima fil alamina innaka amidul majid salaatu googu ci aaya bii la ko yonent bi tëgg aka niiw nga gis yonent bi di wax te aaya bang ci alquran yaa ko xamut noona malaaka yi waxee maam Ibrahima ak soxnaam sax daal di wax ne rahmatullahi wa barakatuhu alaykum alal bayti innahu amidul majid ci leen bi tëgge allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali sayidina muhammadin kama sallayta ala sayidina ibrahim wa ala ali sayidina ibrahima fil alamina innaka amidul majid wa barik ala muhammadin ba wax ja jeex yàlla jullil ci muhammad ak ñoñam nasa malaaka ya jullee woon ci ibrahima ak ñoñam bañ ko fekkee te di ko bégal ci di nga am doom ja am jeneen doom waaye Luut dañ koy dañuy alak xeetu Luut alak jabaram Luut ak i doomam ak ña ko gëm ñoo cee mucc innahu amidul majid foofu la salaatul ibrahimiya génne ci alquran léegi nag ba loolu amee Ibrahima ragal ga deñ mbég ma dikk mu xam ne dinaa am doom ba sama doom amaat yeneen doom Ibrahima nag daal di sol robu avocat défenseur te day défendre nag waaw ne day défendre waaw daal di ne falamma sa'aba an Ibrahima rawu wa jaa'at ul bushra yujadiluna fi qawmi Lut inna Ibrahima la halimun awwa'un munib yàlla nettali nee na bañ bëggalee Ibrahima nag ne ko da nga am doom ji góor ja am yeneen doom ñii nag du ñuy nit ay malaaka lañ dañuy dem alaki waa njaboot ak Luut ga diit Luut nga fa kat diit Luut nga fa de ay doomi Luut nga fa te xam naa yàlla buy rajaxe dëkk boobu ne leen ci génne ndax Luut loolu la ñu woon def defuñu ko ma ngay défendre doomi bàjjen ja di doomi jigéen ba di wala doomi bàyyi tax ja yàlla ne walaay Ibrahima moo neex deret tey dellu ci borom bi may naa ko doom may doom ja jeneen doom di alaki samay noon mu sol robb ne day avocat yàlla ne ko yaa Ibrahim arid an asa innahu qad jaa amru rabbika wa inna aati im asabun xayru mardud yàlla ne ko Ibrahima sumil sa robu avocat bi nga teg ko fee jarul ngay wax loolu moom duñ ko def ndigalal yàlla dikk na ba noppi ak mbugal goo xam ne kenn du ko delloo waa Sadum dinaa leen alak wax ja daal di fay jeex gaa yi déparé foofa war a dem teeri kër nag yonent yàlla Luut te Sadum yàlla ne wala ma jaa rusuluna luutan si abihim wa daaqa bihim zar'an wa qaala asa yawmun asib ba gan ña ñëwee sidina Luut dafa ànd ak njàqare ànd ak tiit ànd ak énervé lool lu tax daa xam jikkoy waa dëkk bi ndax waxambaane wu rafet sax bu fi rombee di dem gaa yi siif ko waaw dañ koy siif de ndax ñoom góor gu rafet dañuy xool waa jigéen seen yoon ne mu ca léegi nag Luut jaaxle na lool ba nga xam ne sax
daay mel ni xol bi lay génn ba ci porox gi mu ne cey ndaw bis bu jafe tey waxambaane yi taaru nii waa dëkk bi gis leen ñu dugg sama kër xaw ma naka laay def ba ñoom ñu mucc naka lay wax loo rek waa dëkk ba bépp ne kër ni këpp ah yi gentleman ni seenam kay moom fekk ñi ngi fi moom tey ci noos la ñuy nekk ndax ñoom góor la ñuy seetuñu jigéen mu daal di ne wajaa u qawma u yuhra'una ilayhi wa min qablu kaanu ya'maluna sayyi'ati qaala ya qawmi haula'i banati una at'ar lakum fattaqullaha wa la tukhsuni fi dayfi alaysa minkum rajulun rashid ndeysaan yonent yàlla lu daal leen ne ay sama gaañi fekk nag yàlla ne bañ dikkee nag la tax loolu gën a jaaxle mooy dañ ko daal def gan gu fa ñëwaan doon te góor gu taaru yaay doon seen nekkaale ba nga fay jógee loola boog buñ la ko fa tàmbalee ñu def la ko fa nga defee ko fa boo demee seen dëkkit di ko fa def kooko def mu def ko keneen muy nekk nag feebar buy continuer di wéy ba mu gisee gaa yi dikk nag mu xam ne waxambaane yu taaru yii ñoo leen tax a jóg mu ne leen ay sama gaañi sama doom yi jigéen yaa ngi ñoo gën a sell ñoo gën a taaru mën naa leen a maye ngeen def leen ni soxna waaye sama gan ñi bu leen ma toroxal ngir ñoom ñu bari dañoo defee ne no lu dafa wax waa dëkk bi ne leen samay dooma ngoog ngeen ñaaroo déedéet daa amatul fu mu jëm rek mu ne leen yéen ñi kilifa yi dëkk bi nga xam ne yéen a jiite yii ku ci bëgg sama doom yi ma may la nga am jabar ju jigéen te ngeen bañ maa toroxal ci sama kanam gan ñi mu daal di teg ca ne alaysa minkum rajulun rashid ndax yéen waa dëkk bi nit ku am ak njub nit ku am xel ndax nekkul ci yéen qaalu laqad alimta ma lana fi banatika min aqin wa innaka la ta'lamu ma nurid gaa yi ne ko Lóot bul sàcc film bi xam nga ne sa doom yi amuñu àq ci di leen jabaroo déedéet Lóot yaa gën a xam li ñu bëgg wa innaka la ta'lamu ma nurid yaa gën a xam liñ bëgg Lóot daal di yëkkati baatam ne law anna lii minkum quwwa law anna lii bikum quwwatan law anna lii bikum quwwa aw aawi ila ruknin shadid Lóot ne aka neexoon ma am doole su ma amoon doole kon dinaa reen teg yéen de waaye du ngeen yekkataan sama gan ñi di leen siif xam naa ne it aw ma fi ruknin shadid aw ma fi mbokk yu am doole dëkkandoog man doxandéem laa fi doo nga yor samay jur di sàmm ànd ak samay doom waaye su fi sama giñoog bàyyi nekkoon ak sama néegum ndey kon de ab reyante lay doon waaye li ngeen bëgg a def tey sama gan ñi di ngeen ko ci def gan ñeen ca néeg ba daal di woo Lóot ñëw ñu ne ko yaa Lóotu inna rusulu rabbika lan yasilu ilayka fasri bi alika bi qita'in min al-layli wala yaltafit minkum ahad illa imra'ataka innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu bi qarib malaaka yi ñooy wax lii ne ko Lóot lii amul solo jarul ngay tiit ñun ndaw yu jóge ci yàlla suñu borom lañu mënuñoo dikk ci ñun ba xamal ñu dara waaw liñ lay xamal daal mooy bu nu ñibbee daal nga fanaan ba bët set boo xëyee bum la fi fekk
yaag mboolem ñi nga jobootee te ak say alal ak say nag ak say loo xam guddi gi nanga ko buub te dem sa jabar ji nag boo ko waxee mu bañ waaye ba ci sonn ndax lay alku ni ñoom te ndaw saa daan jël gën ga di ko dëbbate dara nekku ca pour xam le ne gan gu góor ñëw na suñu kër ndaw saa daan taal matt ma def ca matt mu tooy muy saxar te teggu ca dara bu ko gaa yi séenee muy saxar ñu ne kon gan gu góor ñëw na kër lóot gaa yi dikk di siif góor ñi ci foofu ci kër lóot te kenn mënu ca dara malaaka yi ne ko suba nag la teel suba nag lu jagara noo ngi nii di dem nag tey yendul di fab say bagage di defaru guddi gi wéyal bu fi des bu fi sa dara des sa jabar nag du dem waaye bu lànkee ba ko fi ndax day alku ni ñoom falama jaa amruna ja'alna aliyaha safilaha wamtarna alayha ijara min sijilin mandud musawwama inda rabbika wa ma iya an min adh-dhalimina bi ba'id yàlla ne Luut moom lam ko waxoon mooy demal te bul geesu gis nga nag li ngeen di dégg ci tasawuf ñi di ko wax loolu dinaan bul def lii bul def lii bul def lii bul def lii mu jaaxal ñi nga xam ne du ñu dégg alxuraan normal ba duñ ko fa mën a génnee boo demee ci ko dégg moom dala koy wax xam nga bam ne qaalu yaa luutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilayka fasri bi alika bi qita'in min al-layli wala yaltafit minkum ahad jihaadu nafsin wa shukrun bil qada'i ridan tarkul tifati wala yaltafit minkum ahad ñu ne dañoo nam ma rawi mu ne bu kenn geesu yéen ngeen nam ma jofi ci seen borom ñu ne la bul geesu waaye adamul iltifaat ñaar la ci alxuraan jublu bu la yàlla diggalee ngay defi bul geesu ku du def simplaate ñu ko waxoon di ku bëgg a dem awal yoon wa ne maa ngi dem ku bëgg a dem kaa leen ñu dem bul toog di xaare bul geesu mbugal ga dikk soxna sa lànk Luut fa bi bagaa sama ko juróom dem yàlla taw ci ñoom doji safara te daa yëkkati asamaan ba ca kaw daa yëkkati suuf ba kaw asamaan tourné ko dëpp wëlbatiku daal di taw ci ñoom safara histoire Sadum bi ñu xam ñun alxuraan nettali ko noonu la ko nettalee Luut doomi Haaraan moom la woon ñi ne Luut doomi taarix la woon te taarix moo di Azara di baay bu ndawi yonti yàlla Ibrahim Luut mbokk la woon ci yonti yàlla Ibrahimu Xalil ndax bàyyi Luut ak Ibrahim ak Haran ak Naxuur ay mbokk lañu woon comme niñ ko nettalee woon ca keroog ba may wax ca wax ju njëkk ja Luut dafa jóge woon fi Ibrahima ne dem feneen ci ndigalal Ibrahima mu yebal ko fa Luut dem dëkk bu ñuy wax Saddum nag ci suuf si ñuy wax xóor suxara xóoru suxara waaye mboolem ña nekkoon ci dëkk boobee dañu nekkoon ñuy tooñ di dog ay yoon di àddu kalpe di siif alal di sëy ci seen biir bopp alkande ja dikk alxuraan nettali ko loolu di lañ xam ci alkande alu Saddum kon bu ñu gisee ci benn xisa ñu di ko adressé suñu sëriñ xisa ba wax ne la taxoon ñu alag waa Saddum lii la alxuraan dikk moom ne la taxoon ñu alag waa Saddum lii la ñun dañuy mën a xam ne lii de xëy na lu ñu dugal ci biir mbir mi la waaye ki ñu adressé téere bi Cheikh Gueye mënut a xam lu mu xamul ndax
ca daaraam ya laa doon jàngee ku ma raw sax mënut a xam lu mu xamut xisa nag buñ ko defee ci benn téere nettali ko yàlla dikk nettali même xisa ba la yàlla wax ci alxuraan waroog la ca téere ba ah boo wéralee téere bi de yàlla moom lay daal di nekk ab jaahil ki ngay adressé téere bi mooy boroom xam-xam bi ñu def attention bu baax nañu bàyyi bu nit waxee dara rek ngeen tëb ne till ci kawam da ngeen fi mas a dóor nit te yéen a ko tooñ da ngeen mas a xas nit te yéen a ko tooñ da ngeen mas a sàkkal nit ay noon te yéen a ko tooñ xisa bii ñu wax ci circul jawaahir ne mbaam mu ñu àddu kalpe la woon ak boroom ak jabari boroom mbaam ak ngeen bo dagg baag ndaw sa avorté yàlla moom waxut loolu moom dafa wax ne waa kër Saddoom dañoo nekkoon ay góor jigéen di jëlante ci seen biir bopp nañ jàpp ci li alxuraan wax rek ba mu amat delsiwaat bu ne déedéet du lii nag ñu door a mën a jàpp ci li circul jawaahir wax waaye man bu ma kenn gàddu naan da ngaa kontar rek da ngay nii ki neeg teñ bi du bind lu wéru teg du lu dul dëgg ak nangam bu saw nen xott roto gul sam njàng sori gul sa dégg leer gul bu nit waxee da nga koy déglu ba mu jox la lu leer nañ xisatu Saddoom moom ay góor jigéen lañu woon moo taxoon ñu alak leen xëy na nag nekkoon nañu àddu kalpe nekkoon nañ leneen loolu moom lépp alxuraan mën na ko caa ñàkk a waxaale waaye nag dañoo dóoroon nit nangu alalam duma jabaram ba mu avorté ñu dóor mbaamam dagg geen ba waaja dem ca buurab Saddoom mu ne ko dexal sa jabar ba mu ëmb ba toll fa mu toll woon ñu delloo la ko mbaam bi nañ ko di liggéey ba saay geen bi saxee ñu delloo la ko waaja ñaan yàlla alag waa Saddoom yàlla moom bi muy nettali waxul loolu nag léegi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu